Récemment ñu ngi gis Boris Johnson premier ministre Royaume-Uni ci benn interview ñu ngi koy interpellé di wax ci immigration mu ngi ciy wax naan immigration message bi mu amoon ci interview boobu particulièrement mu ngi ciy expliqué ne dina jàppale képp koo xamante ne nii ci matière scientifique ngay yëngatu wala am nga xam-xam ci mbirum science pour nga ñëw parce que bëgg na vraiment révolutionner science foofu di Royaume-Uni donc ci gouvernance am daal pendant que mu nekk fa bëgg na ñu ràññee empreinte bi ñu indi ci science te képp kuy jóge ci beneen réew di ñëw ci réewam bu soobee yàlla dina la si indi pour wax ci loolu rekk wax ne immigration jamono ji ñu toll au niveau international leader yi nekk ci réew yi nga xamante ne ni moom la ñuy woowee les pays développés am nañ benn gis-gis bu ñu gis ci immigration boo xam ne différé na ci ni mu meloon bu njëkk ba te ne da ngay ñëw def petit boulot tuuti jéem a am dara wala opportunité boobu mën a acquérir rek nga jël ko dem non maintenant niñ ko gisee mooy képp kuy ñëw ci ñoom ñi ñu woowee ñi développé da nga war a am loo indaale pour gën a renforcer mondialisation gën a suqali seen réew suqali waale tam sa bos ak yow ci sa jëmmi bopp mu deen loo xamante ne ni rendement boo xam ne la c'est partagé ñu ci am bénéfice bu partagé te Boris Johnson du moom kase moo am approche boobu parce que aussi on voit que au niveau des États-Unis par exemple ci seen système d'éducation bi am na lu ñuy wax STEM loo xamante ne ni xale yi maanaam dañuy focus ci di leen développer di leen jàppale pour ñu gën a mën a am performance ci matière yi nga xamante ne moo constitué acronyme boobu STEM muy science muy technologie muy ingénierie ak aussi les mathématiques donc xale yi ñu ngi leen ciy jàppale ay projets yi ñuy am à l'école la yoo xamante ne buñ paree exposé ko au niveau de la communauté bi ñu nekk ñu di leen ci jox ay prix di leen ci gën a jàppale ñuy gën a développer infrastructure yi jëm ci mbirum jàngale boobu pour xale yi gën a bëgg diriger wu vers les matières scientifiques ñu gën cee xarañ gën cee am ambition parce que gis nañ ne vraiment lii di science yi technologie ingénierie ak mathématique dëkk bi àdduna bi fi ñu koy gis dans des années à venir li ñuy projeté képp ku yëngu ci domaine boobu dina baax ci yow di nga jëmale aussi monde bi kanam kon pour wax rek ne suñu mbokk yi nekk au niveau de la diaspora ñi fi am ay doom ñi nga xamante ne aussi ñu ngi aspirer pour indi seen ay doom bu ñu jàngee ba pare amaana bu ñu amee BFEM wala bu ñu amee bac c'est bien aussi ñu dugal suñu loxo gën a ñaax xale yi ci bu ñu mënee développer wu ci matière scientifique yooyu parce que ce sera un plus parce que monde bi mooy doxee noonu léegi en général mbir mi nekkatul kase immigration bu njëkk ba mais liggéey yi dëkk ba nga fekk si bugguñ ko woon a defati donc ñu doon dem di jëli nit ñi au niveau des pays du tiers-monde ñu ci mel ni dëkk yu nekk Afrique wala dëkk yu nekk ci Caraïbes bi wala peut-être Amérique latine ak nu mënti demee pays développés yi seen leader yi léegi seet nañ ba seet ñoom tamit ñooñu daawul bëgg def liggéey yooyu dafa dem ba dëkk bi dafa dox ba entrepreneuriat gën a développé loo xamante ne ni dem na ba léegi ñu koy jàngale ci école yi donc maintenant am nañ beneen gis-gis bu ñu gisee immigration lu dul di ay régulariser ay frontières pour immigration clandestine kase maintenant dafa am démographie bu ñuy xool pour nan lañ bëgg mu ñëw ci seen réew dafa am noo fay ñëwee bagage booy indaale booy ñëw mu doon sa background académique wala un certain bagage intellectuel boo xamante ne nii bëgg nañ nit ki indaale ko pour am loo xamante ne nii yow it di nga ko teg ci table bi
lu ci mel ni États-Unis ba tey seen président boobu fa nekk immigration soppi na ci lu bëri ngi soppeeku ci parcours am ni mu fa nekk moom aussi jotoon nañ ko interpeller ci lu mel noonu focusam tam mooy kuy ñëw ci réewam dafa war loo am indaale dafa bëgg ku ñëw indi métier pour rek suqali réew mi ñëwoo pour suqali sa bopp kese mais aussi pour nga suqali waale réew mi noonu lañ ko gisee. Y a beaucoup d'autres sujets ak yeneen débat autour de ça mais ñu focusagum ci lii rek pour mën a jàppale ñi nga xamante ni ñoo bëgg a ñëw ak aussi ñi am ay doom tout tànk ñu nekk ci réew mi ñu mën a xam ne éducation war nañ ci focus ak métier aussi loo xamante ne nii dina mën a caser ñu suqali leen parce que fa la réew mi jëm. mais pour revenir ci président bi ñu ngi koy gis fu muy waxee ne lu ci mel ni ay visa bu mel ni H1B